Grande gueule. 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 Non, on dit grande gueule. Ousmane Sonko est major de sa promotion. Mais comme nous, c'est un régime de médiocre, ay nulard lañu quand ils étaient à l'école peut-être. Olof Ndiaye dafa am lu mu wax mu ni ku la ñee du la yërëm. Référendum campagne référendaire campagne de communication dañuy bindaloon foi un peu. Sandwich foi lañu bëggoon a lekk. Foi ak scrutin pour nu tuddati sax au conseil bi ñu bindal ñu départemental ak A. Kon nulard foofu la mën a yem. ak loolu mu romb yëpp kenn ràññeewul fët. Grande gueule. Grande gueule. li ma ci gën a neex nag mooy xam naa ni yeneen i Pastef a ngi jóg yeneen i Ousmane Sonko ngi jóg parce que lii c'est un crime lii defuñu ko Ousmane Sonko dong képp kuy fonctionnaire nga xamante ni sañ nañ ni foo toog yaa ngi fay liggéeyal Sénégal lii atteinte la ci yow man Macky Sall daf ma bett dama koy rus di wax sax mais gis nga bés bi mu jëlee nguur gi man sama rongoñ tuuru na ndax booba dëggu yàlla laa gis mu taxaw su ëlbati koo tey doxalee nii ça veut dire qu'il n'a pas mérité ce que Dieu lui a donné. Grande gueule. Grande gueule. dafa mel ni régime Macky Sall ñoom dañu bëgg réduire Sénégalais yi aussi heureusement am na émission bu tudd les grandes gueules boo xam ne kenn mënu leen noppi gis nga Pastef bu ngeen xaaree gars yi ils ne feront pas d'action dinañ leen téye ci hôtel yi fii ngeen di réunion ba bëgg a dee te action. Grande gueule. Grande gueule. am na benn procès bu ñu jàll rom jàggul dara xel yëpp jàppoon ne radiation acquise la maanaam presque 150% la woon de radiation mooy policier bi ñu wane ñu koy guerre. warmaalul tëniwam warmaalul suñu yoonu réew léegi Ousmane Sonko xam nga ba léegi kenn newu ko li nga wax li du dëgg da nga koo inventé li nga wax li nekkul ba tey kenn waxu ko kon dëgg rendre na ko historiquement célèbre. Grande gueule. Grande gueule. doo perte sa temps bëgg ñu perte loo suñu temps ndax cour suprême bii kenn gëm cour suprême bi génnee na fi décision assemblée ak président ne duñ ko def président de la république bi day jalgati parce que 2007 bi mu nekkee premier ministre di diriger campagne daa dem pour voter yóbbul carte d'identité ñu ne ko doo voter mu pousse gars yi voter par la force. Grande gueule. Grande gueule. assemblée bi versé wul impôt Youssou Ndour délinquant fiscal rakku président de la république suñu milliards lay jël pour affaire pétrole président de la république bu normal da ko war a wax ah bon kaay toog ci palais bi yow expliquez-moi qu'est-ce qui se passe masuma dégg ñu ne Sonko mu ne dossier tel traité naa ko lii ak lii lañ ci wax li mu wax c'est des informations contenues dans le site internet du gouvernement sénégalais. Amath Dansokho génnul premier conseil des ministres moom ak Mbaye Ndiaye ñu ne les caisses sont vides. dëgg la loolu obligation de réserve la ñoo ko wax mu ngi fii ci internet bi. rédaction bu Fem FM 87.9 Dakar di leen jox dig daje altine jàpp ajuma juróom-ñetti waxtu bu tegalee fanweeri simili ba juróom-ñeenti waxtu yu teg fanweeri simili ci grande gueule. mu nekk jotaayu càmbar waxtaan leeral gëstu lépp loo xam ni moo ñeer xibaar yi ci biir réew mi ci 87.9 Dakar lay xewee ci émission les grandes gueules.